أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد وعمدد أخرى الحضرات assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam fas yéene wéy ci fàttaliwante bi ñuy def ci ruuxul adab di téere Baay Ñas nga xam ne mooy bim njëkk a taalif mu ngi ko def ci no ku bëgg a jëriñu ci yàlla kuy ut yàlla ni nga war a def ngir am yàlla moo tax ñu ngi ci woon ba tolloon dars bi passé baa ngi ñëwoon ak ñun ci gannaaw boo gisee sëriñ bi mu la waxoon ba jàpp ci moom ba commencé nag def wirdo bi am na teggin itam yoo xam ne moo war sa digganteeg ndogali yàlla yi waxoon na la na nga xër ci waxtu yi mu ne nga wattandeku buñ la nattoo balaa wàññeeku buñ la nattoo yàlla bu la nattoo daal na nga muñ mooy feeñuwaay yàlla yi nga xam ne jamaal la màggaay la du lu neex jaam bi lim ci war a def mooy muñ waaye itam bu la yàlla feeñoo itam feeñuwaayu taar muy jamaal bu boobaa itam bul bew ndax loolu yëpp ay dogalu yàlla la muy jalaal ak jamaal ay feeñuwaayam la te yàlla kenn du ko yedd moo taxoon mu ne bu la nit ñi lor sax mu ne bul métit lu loolu ndax yow yàlla daf la bind ngir ñu lor la maanaam ngir nattu la te sax li xew mooy waxoon na ne nattu yooyu di jógee ci mbindee fi ñoom duñ ci dara mu ngi mel ni haut-parleur bi jottali wax ji rek tey bu la nit téyewoon rajo saaga la doo dem di dóor mukk haut-parleur bi xanaa keñ ka téye micro ba di wax ngay attaqué jëfi mbindeef itam noonu la mel rek yàllaay dawal lor yooyu mu jógee ci ñoom ñëw ci yow te loolu da ko def ngir dimbale la ndax ku lay lor doo ko jublu boo leen bàyyee nag ba yaakaaratoo ci kenn nga jublu yàlla boo jubloo yàlla nag yelloo mu tànn la mu ne buñ la waxoon nañ la buñ la nattoo na nga muñ ndax da li ciy topp mooy natt yooyu day teggeeku mu waxoon nag ba yegg si fii mu ne bépp guddi nekk na ci gannaaw bëccëg guddi moom lu mu yàgg-yàgg bëccëg ci topp jafe-jafe bu ne lu yomb la ciy topp mu waxoon sax ne li xew mooy jafe-jafe bu ne ñaari yombal moo ci topp mu tëjoon ne kama ata comme nim dikkee an ahmada am na téere bi bu dee ci jaami jamaa mu ngi def an Mustafa baax na ba tey waaye an ahmada mooy riwaaya bi gën a wër an ahmada al adnaani tukkee ci ahmad bi di ko jóg adnaani ndax li taxoon mu wax lool mooy yónnent moo firee aaya bi fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran ne usru foofu comme dafa am article alif ak laam maarifa la kon benn bi rek la waaye itam comme yusran moom nakira la moom itam ñaari yomb la moo tax yonent moo firee noonu aaya boobu ne gannaaw jafe-jafe bu ne ñaari yomba la ci topp moom rek la bàyyi wéy noonu ci béyt bi bàyyi nag mu ne loolu bu dee xam nga ko bu dee xam nga ne lu jafe dina ñuy wax sax ne da nga war a mel ni bukki moom dina ñuy wax ne moom bu suuree rek xelam du dal bukki bu suuree du kontaan mu ne lu tax ndax xiif moo ci topp suur moom xiif rek a ci topp mu ne ak itam bu xiifee nag moom lay kontaan
ndax bukki moom bu xiifee day kontaan nee nañ loolu jàngale la rek bukki bu xiifee day kontaan ndax xam na ne yàpp ci topp nit ki itam bu nekkee ci xéewal yi sax ci la war a gën a tiit waaw waaw ndax xéewal du sax xéewal du sax waaw am du sax am saxut ñàkk saxut waaw te li gën a métti mooy amoon mu jógi nga ñàkk moo tax itam boo amee sax ci nga war a gën a tiit waaye itam ñàkk itam ama ci topp rek waaw loolu nag day fekk nga wóolu yàlla nga mun a yegg ci loolu mu ne isa alimta boo xamee za loolu ne yi neex ak yi naqar yëpp ci yàlla lay jógee boo ko xamee takkuunu da nga nekk raadiyan di aji gërëm xukmal ilaahi ate yàlla bu boobaa keñ lu yàlla def rek nga gërëm ko kulla waxtin bépp waxtu baaqiyan ngay aji sax ci loolu waaw da ngay sax lu yàlla defati rek yow da nga koy gërëm te boo yeggee foofu ba lu yàlla defati nga gërëm rek yow itam loo defati yàlla gërëm ko ndax bu boobaa say jëf day dëppoo ngërmande yàlla gi moo tax mu ne isa alimta boo xamee za loolu le ne dogal yu neex yeegi naqar yëpp ci yàlla lay jógee takunu da nga nekk raadiyan di aji gërëm xukmal ilaahi atte yàlla yi kulla waxtin bépp waxtu baqiyan ngay aji sax ci loolu isa talabta bàyyi ne boo sàkkoo matlaban càkkutéef adimtahu nga ñàkk ko boo sàkkoo càkkutéef nga ñàkk ko yaa ngi doon liggéey boo xam ne yaa ngi ciy séntu xaalis bu bari mu jóge xaalis bi ñëwut jàppal sax ne da nga doon liggéey nit war la fay fayu la loolu sax sàkku càkkutéef la jotoo ci waaye yaa ngi doon def examen bi jàll na amoo kon yaa ngi doon sàkkutéef ñàkk nga ko mu ne isa talabta boo sàkkoo matlaban càkkutéef adimtahu boobu ñàkk nga ko léegi nag yow yaa ngi naan lu tax yàlla xañ ma sama examen bi doon def déedéet bul wax loolu de bul wax mukk itam ne lu tax kii fay ma sama xaalis bi gis nga loolu yëpp nga doon sàkku yaa ngi doon seetu sax oto buñ la war a jox far oto ba joxatuñ la ko bàyyi mu ne fa dayrahu lor gi nekk ci loolu yàlla mu xam na ne mun na xam yàlla amut sax mun na xam yàlla xam na ne oto boobu boo ci jotoon benn voyage nga ci def accidenté dee ca yàlla fegal la loolu moo tax bàyyi ne fa dayrahu lor bi nekk ci loolu nga ñàkk yadri moom yàlla xam na ko wala daraytahu te yow xamoo ko waaw jàppal lépp loo xam ne aaya bi nit da ko war a teg ci kanamam di ko dundee lan yusibana illa ma kataba allahu alayna wa huwa mawlana dara duñu jot lu mooy li yàlla dogal ci ñun ndax mooy suñu sang yàlla moomu lu mu dogal ci ñun rek moo ñu jot jàmbe bu xamee loolu kon boo utee dara ñàkk ko xamal ne yàlla moo la ko xañ rek xamal ne yàlla ko xañ te li tax mu xañ la ko loolu bàyyi dina la ko wax mu ne ndax loolu ngay ñàkk noonu lor moo ci ne yadri moom yàlla xam na ko wala daraytahu te yow xamoo ko mu ngi nii li tax mu ngi nii yadfa'u dana jañ moom day repousser moom yàlla maa yaduru loolu dana lor lut fan ngir ñëweti ci yërmandeem moom la yàlla repousser oto boobu nga xam ne boo ko amoon tey boo ci defee benn voyage accidenté yàlla xañ la oto boobu kon kay ngir musal la moo tax mu ne yadfa'u dana jañ mooy repousser maa yaduru la dana lor lut fan ci ñëweti ci yërmandeem gu sew gi moom la defee loolu minhu gu tukkee ci moom ñëweti gu tukkee ci moom laata taxi man bul yedd ilaahana suñu borom léegi nag yàlla bu la defa doon ngaan man daal oto bi yàlla daal xaw ma lu ma ko def oto bi loolu bu ko def mukk laata taxi man bul yedd ilaahana suñu borom kon boo defee loolu fa tuxzala mu gecceel la mooy def lay bàyyee sa bopp nag léegi nga sànku waaw moo tax jaam bi dafa war a xam yooyu feeñ waaye yàlla yooyu waaw moo tax mu ne yadfa'u dana repousser dana jañ maa yadur la dana lor lut fan ngir ñëweti min hu bu tukkee ci moom laa tatahi man yow nag bul yedd ilaahana suñu borom fa tuxzala kon de boo defee loolu mu bàyyi la sa bopp mu gecceel la mu ñëw ba tey mu ne law ya'lamu su xamoon al insaanu doomu aadama bi mar rahmaanu kan mooy aji yërëm ji yàlla bopp lim tuddee boppam ar rahmaan loolu bu ko nit ki xamee dëgg yalqaa day dajeek shurura hayyi daaxikan insaan di nut kuy ree baay mu ne
nit ki bu xamee lan mooy rahmaan yàlla ñu ne yàlla mooy arrahmaanu aji yërëm ji wala aji xéewal mbindeef yëpp ci àdduna rahmaanam gu rahmaaniyatoom gu yaatu googu nit ki bu ko xamee dëgg dem ba yegg ci xam ko bàyyi mu ne buy dajeeg xay yi day ree moom yeggoon na foofu nee na zaala takadduri wa zaaka azamu mawhibatin wahabaha man yukrimu ca rabbal ibadi mu ne man sama nëx-nëxu xol dëñ na dara munatuma jaxase te loolu mooy may gi gën a rëy yàlla di may jaamam ñi ko xam bi dars bi passé waxoon naa ko caam gada-gada nee na ko mbalaa nga koo gën a yéem booba aw naqar feeñ boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ kon moom lii muy wax ne boo xamee aji yërëm ji kii yàlla arrahman da ngay daje xay yi di ree moom daan na ko def nekk na ci di tafsir ñu ñëw ne ko ci benn épidémie bu amoon ñëw ne ko sa doom deena taxul mu arrêté dars bi ñu ñëwaat ne ko keneen deena taxul mu arrêté dars bi kon kañ kooku mu ngi daje xay yi di ree kon moo dafa xam am na koo xam ne dafa dafa yaradal nawet di jublu si doomam dee wala ñaari doomam sax yaakaar naa lañ wax moo dee mu ne ko yow de yow kenn du la gën a neex nawet ren yow de sa nawet dana neex xam nga ne loolu mu yalqaa shurura daaxikan insaan mu ngi noonu bàyyi kon foofu la yeggoon kon itam ku jaar yoon boobu rek di nga mos ci loolu dara mel ni Baye moom xam naa du yomb waaw waaye li suñ sëriñ Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé di wax rek ne Baye moom képp ku ko roy doo doon Baye de waaye da nga doon luñ xam moom da nga doon luñ xam de moo tax mu ne gannaaw bi mu la digalee loolu mu ne nga fexe xam yàlla boobu boo xamee rahman xam yërmandeem gi mu ne boo daje xay yi di nga ree te kooku mooy ku yegg rek ci rey bakkanam bi amut ak jeexut ak ci moom kooku moom lu neexal lu naqari dootu ko xàmmee laa tatlubul izza bul sàkku teraanga la dal xalqi ca mbindeef ya ñu bëri nag li ñuy def mooy sàkku teraanga ci nit ñi rek fexe ba nit ñi di la tagg fexe ba tedd ci nit ñi mu ne laa tatlubul izza bul sàkku teraanga la dal xalqi fa mbindeef ya bila taazuzin ci lu du tedd nga indal maliki fa buur ba yow yaa ngi nit ñaa ngi lay tagg kii de moom ni mu baaxee fekk yàlla ngi la sib loolu ku nekk war na kaa moytu waaw loolu nag li koy andi mooy yaa ngi fexe rek yow di def lu neex nit ñi ba bëggoo kenn mer ba tax ngay sànk ak yàlla yi waaw ba tax ngay sànk ak yàlla yi bëgg rek di nekk ci lu neex nit ñi rek ba julli bu jotee sax buñ ne xayaala salaa sax doo dem jàkka ja loolu itam mu ne Baye mu ne laa tatlubul izza bul sàkku mukk teraanga la dal xalqi fi mbindeef yi bila taazuzin indal maliki lu du tedd nga indal maliki fa buur waaw booy am teraanga ci nit ñi daal tedd nga nit ñi jàpp ne yow ku tedd nga booy tedd ci nit ñi daal na fekk da ngaa tedd fa buur ba waaw li gën moom nga tedd fa yàlla tedd fi nit ñi te sax noonu lay demee ndax ku tedd fa yàlla foog nga tedd ci nit ñi waaye la itam loolu moom boo ca munta yegg ngir yàlla teddal fa yàlla waaw boo mu ne ñàkk teraanga sax ci nit ñi waaye dama ne ku tedd fa yàlla foog nga tedd ci nit ñi mu ne loolu laa tatlubul izza bul sàkku teraanga la dal xalqi fa mbindeef ya bila taazuzin ci lu du tedd ga indal maliki fa buur kii borom bi muy yàlla laa bu ko def walaata bu ko def loolu bu ko def mukk laa tafraxan bul bég mukk bi an umin ci xéewal imta boobu xéewal nañ la ko boo amee xéewal xëy nga am xaalis wër nga mu ne bul bég ci loolu yàlla xéewal la loolu doo ci bég baay mu ne la wafrax bégal bi man an ama ci ka nga xam ne moo la xéewal in aqalta boo amee xel ndax xéewal lu mu bëri day dëñ waaw bu ko ñàkkul sax yow yaay dem bàyyi ko fi ndax yow sa dund gi lu limité la moo tax mu ne nag yow boo amee xel doo bég ci xéewal gi waaye da ngay bég ci ki la xéewal ndax ki la xéewal dina la ko wax ci kanam moom du fi jóge mu ne laa tafraxan waaye rek laa tafraxan bul bég mukk bi an umin ci xéewal imta boobu xéewal nañ la ko xéewal bu la yàlla xéewal bul bég ci xéewal gi wafrax waaye bégal sax bi man ama ci ka nga xam ne xéewal na in aqalta bu fekkee ne am nga xel fa kullu ni'matin ndax bépp xéewal tazulu day dëñ waaw la Labid waxoon ala kulli shay'in ma qala Allah batilun ala kulli shay'in ma qala Allah batilun
wa kullu ni'matin la muhalata dhailu mu ne te bi waxee loolu yonent ne mooy wax ji gën a dëggu bu woykatu arab moo sa wax mooy bi Labid wax ne lu dul yàlla neen la lu dul yàlla neen la bàyyi mu ne olof da koy wax rek waaye xamul ko te loolu mooy dëgg-dëgg lu dul yàlla rek neen la mu teg ci nag ne xéewal nag moom munta ñàkk foog day dëñ xéewal moom du sax waaw Cheikh Seydina Omar radiallahu anhu dégg naa da doon wax ne na ngeen ñagas-ñagas nit lu mu am alal nay jàng léegi-léegi dund boo xam ne dund ba yema mbaay la waaw bañ a def yenn train de vie yoo xam ne waaw te loolu munta sax te dal na ñu bëri da ngay am rek diggante boo xam ne am nga ci alal joo xam ne yaa ngi forcer sa bopp train de vie boo xam ne yow alal jooju bu wàññeekoo rek da ngay mujj sax sonn da ngay mujj sonn loolu yi jar na bàyyi xel ndax xéewal moom du sax waaw fa kullu ni'matin bépp xéewal tazulu dafay dëñ waaw xéewal moom du sax Cheikh Seydina Omar ma ne daan na wax ne na ngeen ñagas-ñagalu ndax xéewal du sax xéewal du sax te ndey Aïchatu wax na na ngeen rafetal itam seen dëkkaale xéewalu yàlla yi ndax néew na xéewal bu mu tàggoog jaam bi del siwaat kon loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la fa kullu ni'matin bépp xéewal tazulu day dëñ duuna man asda walis ka ko yor moom daf fiy jóge moom xéewal googu waaye yàlla bi nga xam ne moo ko dogal moom du fi jóge mukk duuna man asda walis ka ko yor mooy ka ko dogal fa zaaka kookule muy yàlla albaaqi mooy aji des fii kulli zaman ci bépp jamono kon boo bégee ci yàlla moom sa mbégte day sax laa taxqiran na waaye rekk bul bañ la bul xeeb laa taxqiran na waaye rekk bul xeeb musliman jullit bul xeeb jullit mukk te dina la wax sax ci kanam ne mbindeef bu ko lor mu ne laa taxqiran na bul xeeb musliman jullit laa tazkura bul tudd ay bamri in ay bu as cam mooy waxoon naa la mooy individu ay bu nit bul tudd ay bi benn nit waaw lii moom buñ ko doon sàmm moom xam naa problème du bëri problème yu bëri ci jotale ñi mooy tudd ay bu nit lu gën a bëri ñu bëri ñu meroo da ngaa tudd ayubam rek mu tudd say ayib lu gën a bëri loolu la waaw te Imam Malik noonu na fii ci Madinatu Munawwara am na ñoo xam ne ñoo gënoon bëri ayib waaye tudduñ ayib bi kenn yàlla suturaal leen ba ñoom itam seen ayib kenn xamu ko mu ne itam am na ci Madinatu Munawwara ñoo xam ne amuñu woon benn ayib waaye tudd ayib bi nit ñi tax na mujj ñoom nit ñëpp xam seen ayib yi waaw kamaata diinu tuddaan li nga leble rek lañ lay fay waaw ku weer nit rek yow itam jàppal ne bés di nga ñëw nga weeru waaw laa taxqiran na bul xeeb musliman jullit waaye itam laa tazkura bul tudd ayibam ri'in kumu nit ku munti doon bul tudd ayibam waaw ndaxte lu tax waroo tudd ayibam dina la ko wax wala ayibu te mbir moom ayib xat yuraa danañ ko gis min ka ci yow da nga am ayib yàlla loolu la waxoon yonent yàlla Muusa yàlla dafa wax yonent yàlla Muusa ne ko bul tudd ayibi kenn feek yaa ngi am ay ayib te jaam bi du deñ di am ay ayib te Cheikh Mouhamadul Mahi danay wax ne ayib bi ñeneen ñi yow da nga kaa dégg rek lu ci gën a bëri dañ la wax diw nii la mel kii de moom yaa ko fonk rek waaye lu bëri dañ la koy wax waaye sa ayib bi moom daf laa wóor yow say manqué dalaa leer nañ yow nag loolu nga fexe noo ko saafara moo gën ngay tudd ayib bi nit ñi waaw mu ne la taskura bul tudd ayibam ri in ayibu nit wala ayibu te mbir moom ayib xat yuraa def na ko gis min ko ci yow yaa ngi am ayib fexeel sa ayib yow nga saafara ko waaye bul tudd ayib bi keneen fa rubba zi timrayni bëri na borom ñaari sagar ak bara yu pënd walaw aqsama doonte gëñoon na bil mawla ci borom bi rek abara yàlla dëggal ko ci loolu kooku yonent ko wax yonent nee na bëri na am na borom ñaari sagar yoo xam ne lum dogo rek yàlla ànd ceeg moom la bàyyi wéyaat fii rek yow wax naa ne waxu bàyyi lu ci bëri boo ko munee delloo rek da ngay gis ne ay aayal ak ay hadis rek fa rubba zi timrayni bëri na borom ñaari sagar loolu mu ngi lay delloo ci bul xeeb kenn ku sol ñaari sagar bu ko xeeb waaw axbara koo xam ne dafa pënd walaw aqsama doonte gëñoon na bil mawla ci borom bi rek abara mu dëggal ko xadrawow soloo nañ loolu kon hadis la moo tax mu ne xadrawow soloo nañ loolu yonent wax na ne am na borom ñaari sagar
yoo xam ne lum dogu rek yàlla ànd ceeg moom loolu la Baay di wax fii kon bul xeeb nit borom ma dinaay wax nag ma ne borom ñaari sagar la wax waaye mun na doon borom costume itam de waaw mun na doon borom costume ndax yàlla xoolul lool ki am cër fa yàlla mooy ku ko gëm-gëm gu mat di ko jaamu-jaamu gu rafet yàlla daf ne yónnent daf ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla xoolul seen jëmm yi xoolul seen am-am yi waaye lim xool ci yéen mooy seen xol yi ak seen jëf yi yàlla xol ak jëf rek la xool xol ba gëm gu mat gi jëf yi jëf ju rafet yàlla loolu la xool kon ma ne mun na doon borom ñaari sagar waaye mun na doon borom costume de mun na doon borom dara de kon itam lii lay jàngal rek mooy bul xeeb kenn waaw ndaxte am alal doxut diggante jaambeeg yàlla am na ñoo xam ne liñ amoon ci alal muy Abdurahman ibnu Awf muy ñoo ñëpp bu ci sax ay yónnent boo jëlee ku mel ni Daawuda lim amoon ci alal doomam Suleymaan ñëw ëppale ko fuuf waaye loolu mos ta dox seen digganteeg yàlla waaw nga gis boo jëlee yónnent yàlla Muusa ñàkkoon yónnent yàlla Isa ñàkkoon yónnent yàlla Muhammad ñàkkoon waaye itam moom ñàkkam gi moom da du doon téye alal june dana jaar ci loxoom waaye day jaar rek mu joxe ko waaw day jaar rek mu joxe ko Baay noonu la meloon Baay Vincent Monteil seede na ci loolu ne Baay ak sëriñ ci mel ni moom mu ne ce sont des passages d'argent xaalis day jaar ci moom rek ñu joxe waat ko kon ma ne lim lay bugg a jàngal mooy mun nga xeeb nit fekk te moom lu mu dogu rek yàlla ànd ceeg moom kon bul xeeb kenn laa taddiran na waaye rekk bul lor musliman jullit bul lor jullit ma ne ci kanam dina la wax ne mbindeef bu ko lor laa taddiran na bul lor musliman jullit waaye kenn jullit dafa ëpp àq ci yow moo tax mu jiital ko laa taddiran na bul lor musliman jullit walaw zahar doonte feeñ na durrun loraange ala yadayhi ci ay yoxoom mu ne moom bu la loree sax yow bu ko lor waaw mu ne bul lor mukk jullit donte moom dafa feeñal loraange ci ay loxo mu jëm si ci yow waaw yonent moo jàngale ne al muslimu man salima al muslimuuna min yaddihi wa lisaanihi jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci loxoom maanaam du leen lor ci loxoom wa mujj na itam ci làmmiñam du leen wax lu ñaaw du leen ŋàññi kon nga xam ne moo tax Baay loolu rek ma ne li mu waxoon rek léegi ay xadis rek lay woy laa taddiran na bul lor mukk musliman jullit walaw zahar doonte feeñ na durrun loraanga ala yadayhi ci ay yoxoom waaw moom bu la loree sax moom bu ko lor mu ne faxtafir na nga jéggale daban ci mbaax yow ngir mbaax rek jéggaleel idfa billati hiya ahsan waaw ba loolu la alquran wax wa iza alladi baynaka wa baynahu adawatun kannahu waliyun hamim mu ne ki lay def lu bon boo ko nga koy def lu baax mu ne dana mujj sax doon sa xarit macha allah kon moom bu lay lor xam nga moom la Baay waxoon ne ci xasida waliyukum awliya allahi moom la wax laa tadribu abadan laa tashtumu abadan wa in duribtum fa sabran innakum subaru mu ne bu leen dóor mukk bu leen saaga mukk buñ leen dóoree wax ji loo doon xaar ngeen fayeku déedéet buñ leen dóoree muñ leen ndax yéen ay muñ kat ngeen moom la jàngalewaat fii rek fa inna zal xalqa yi leen mbindeef yëpp la wax ibadullahi ay jaamu yàlla lañ mbindeef yi jaamu yàlla lañ fala taddir bul lor aqi yow sama mbokk ngir yàlla ibadullahi jaamu yàlla yi mbindeef yëpp ay jaamu yàlla lañ yàllaa leen bind te bëgg leen moo tax mu bind leen Baay mu ne nag yow sama mbokk mi maa ngi lay laaye biir bul lor mukk jaamu yàlla yi walasta tarda yow mii ci sa bopp nga xam ne yow li nga moom gi nga ko moom sax du dëgg walasta tarda déet ngay gërëm man yadru kul lor abdaka yow soo fi amoon sa njaam bindaan boo amoon bindaan doo gërëm mukk ko lor waaw wa in asa donte ñaawal na sax bu fekkee moom moo tooñ sax buñ ko dóoree da nga naan waaw moo la kii de waaye moom waroon nga ñëw wax ma ko waaw soo ma respecté woon daal doo ko dóor waaw yow kooku noonu moomoo ko de waaw moomoo ko te yàlla nag moom dalaa moom
bind la nga jógee ci ñàkk. léegi nag mbindeef yëpp itam noonu la def ak ñoom. léegi yow sax kooku noonu nga jàpp ne yaa ko moom te moomoo ko, ku ko lor rek bu fekkee ne dafa tooñ sax yow loolu la lay naqaree. imagine na nga lor mbindeefu yàlla yi nag, même bu fekkee dañ la tooñ sax loolu nga jàpp ne du naqari yàlla. te yàlla ni mu bëggee mbindeef mi moo ëpp ni nga bëggee yow sa mbindaan boobu sax laay wax, du ma wax sa jaam boobu. wala sa tarda déet ngay wala sa surga boobu, wala sa tarda déet ngay gërëm man yadduru ku lor abdaka sa jaam, sa liggéeykat, sa surga. wa in asa doonte dafa tooñ sax mu ne kon nag fa taqiyanna ngir yàlla ragalal rabbaka sa borom, na nga ragal sa borom ci mbindeefam yi, moom itam bugut ku lor mbindeefam yi. mu ne wa laazimil xusna na nga taqoog njàqare. waaw nit ki warul toog rek di xelam di dal fu mu toll, léeg-léeg dafa war a jàq digganteem ak boromam. loolu mooy ki nga xam ne mu ngi yëg ay bàkkaaram ndax mu mun koo tuub, ndax yàlla daf ne du ma boole ci sama jaam ñaari ragal. waaw du ma boole moom ragal gim am fii ci man ndax ngir ragal mbugalu ëllëg itam ma koy mbugal, ñaari yooyu du ma ko dajale ci moom. moo tax bàyyi ne wa laazimil xusna na nga taqoog njàqare googu toujours foo toll bàyyil xel ne da nga dee te boo paree danañ la xisaab. wa zikral mawti wax na ko sax mu ne wa zikral mawti ak fàttaliku dee. deel fàttaliku dee, bu ko fàttelu xam nga munoo ko fàtte, waaye bu ko fàttelu. waaw gis naa sax ñu weddi yàlla, gis naa ñu weddi dekki, waaye dee moom kenn weddiwu ko. dee moom dajeeguma ku ko weddi, déggaguma ne kii weddi na ne dee amut. waaw dee moom kon kenn mënu koo fàtte lu nag bu ko def. zikral mawti mu ne na nga taqoog di fàttaliku dee boobu, dee ko fàttaliku. te wax na ne bu fekkoon ne dina ko andi sax ci kanam, mu ne deel fàttaliku dee. laa tan saxu mu waxaal la ne bu ko fàttelu de, bu ko fàttelu moom dee moom kenn du ko weddi ndax yaa ngi gis nit ñaa ngi dee. waaw kaza su alal mayti naka noonu itam laaji bu ñuy laaj niiw, laaj bu ñuy laaj aji dee bu ko fàtte. moom laa doon wax léegi ma ne nee na bu fekkoon ne dee mu jeex rek, bu dee boo dee rek mu jeex kon mu yomb, kon kañ ku sonn ci àdduna sax mun nga jeexal say fan, waaye du boo dee rek mu jeex de. waaw li ko jëfeel mooy la ca gannaaw dee. waaye mu ne bu doon bu fekkee ne boo dee rek mu jeex, mu ne kon mu yomb, waaye la ca gannaaw dee. mu ne laa tan saw bu ko fàtte mukk moom dee. kaza naka noonu su alal mayti laaj bi ñuy laaj aji dee ci bàmmeelam, loolu itam bu ko fàtte. waaw boobu day andi beneen buntu, kon xam naa dañ koy yeewal foofu ndax dalay buntu bi muy andiwaat mooy nag ci sàkku xam-xam. kon boobu day yellu ñu jagleel ko buntu, ndax mu ngi lay won ne yëpp mu lay digal munoo koo am lu dul ci sàkku xam-xam. moo tax mu ubbi beneen buntu ne munta ñàkk foog nga sàkku xam-xam. moo tax buntu boobu moom xam naa dañ koy bàyyi noonu rek ba beneen dars bi di ñëw ñu tàmbali ko ndax ñu gën koo mun a yaatal, ndax buntu bu am solo la. kon daal dañuy ñaan rek yàlla may ñu dégg ak topp dars bi. yàlla nañ ci jëriñu ñun ñu koy def, ndax buñ ci jëriñuwul rek keneen du ci jëriñu. ñun yàlla nañ ci jëriñu, waaye ñi koy déglu yëpp yàlla nañ ci jëriñu, te loolu mooy yàlla may ñu dégg ak topp. waaye itam di ñaan wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.